bi ñu xoolee ak situation bi bañ ñu interpréter ko ndax defe ne leneen nañu yóbbu Casamance moo tax ma mujjee ñaan Cheikh Mbeng bi mu ànd ak Serigne Ndiaye bu Thiès ànd ak Alpha Diop ànd ak doyen Ibou Guèye ñoom ñu dem par la route dem taxawal ma ca Casamance ca ñoom Moussa wa tabarakallahu ci sutura yàlla nee na léeg-léeg dinañu ndaw dajeek ay barrage nee na ñuy taxawloo oto bi waaye nee na bu ma wàccee génne sama carte pure ne leen ñun waa pure lañu ñu ne pure moom ci ñun la ñu bokk kon nañ leen bàyyi ñu jàll waaw loolu jar na sant yàlla waaw ba keroog ñu yegg Casamance def seen farata waaw bu defee kon nag ñu ngi koy gën a feddali di ñaan yàlla boole ñu ndam bi yàlla boole ñu sutura bi waaw di ñaan sunu mbokk rek Barthélemy Diaz ñu bañ ko nax waaw ñu bañ ko nax waaw ndax it dañu amoon yaakaar ci moom te wax naa fii ci gàmmu gi ñoom Sonko ni leen bu leen ko seetaan ndax ci yàqal ko la ñu jëm waaw ba tax na kon nag dégg naa sax ku ko laaj ni ko bi ngay jël contact yi lu tax jëluloo contact ak Serigne Moustapha mu ni je n'ai pas accès à lui waaw et je n'ai pas son numéro de téléphone peut-être son fils maanaam capitaine lay wax moom la jota miinanteel waaw waaye miinanteel gi it sorewul waaw ndax genre yóbbante la rek ndax boo jotul ci kilifa te jot ci njabootam war ko mën a yóbbante ca moom waaw bu ko defee kon nag ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel Khalifa Sall ba ma yégee ni jël na décision pour dem ca seen daja ba ca palais ba yónni naa Cheikh Yumbi ca moom la ma koy wax ma wax ko ko et puis c'est tout parce que bis bu ñu demoon ba mu war a falu waa partem duñ ko fal man mii maa koy fal waaw ba tax na kon nag ku fi jar muy yàq liggéeyam newu fi waaw bu ko defee kon nag ak ñi ci des ñëpp kaddu gaangoog bu dee gudd na it